aja mu ngi noonu mbokk yi bi mooy cinquième combat da Mbaye Feugeula Risqué moo féete ginnaaw Mbaye Feugeula la ngeen jàkkaar lool mbokk yi Risqué cokkaas na Mbaye delloo Mbaye fayu na Mbaye Feugeula moo ma jaaxal Risqué c'est dina Risqué waaye Mbaye Feugeula mii ma gis daa mel ni bëri na doole de. bëri na doole bu jàppee war na jël ak Risqué moo ngeem bu ñuul bi moom moo leen woon ginnaaw noonu. Assane Ndiaye mu ngi waaj le 10 novembre ndeysaan novembre bi nag boo seetloo ay espoir rek ñoo si lamb yi neex yëpp si novembre bi la am. ak Risqué mu ngi noonu ndeysaan Amadia production bu leen ko fàtte. ndeysaan Risqué jël na coup. yaa ilaha illallah. moo ci Mbaye Feugeula Mbaye Feugeula garde gi baaxul de. garde baaxul mais dafa jël décision pour xeex mais Mbaye Feugeula su ko remisé day toog tëjul garde bi. waaw kay. saa yooru na Risqué oh jël na coup Risqué jël na coup oh góor du daw. góor du daw de góor du daw. soo mënul xeex da ngay bàyyi xeex nga bëri. merci. waaw moo génn saako yi Risqué moo génn saako yi. Risqué jël na coup waaye demul ardo daa jël coup rek. mu ngi noonu arbitre bi sifflé waat na. warul daw si diggante Risqué Mbaye Feugeula. danaa góor du daw. billaahi Risqué jëli na voilà lii la waroon def xeex jawee la ñuy dóoraat ay waay limit daa mel daa ragal coup saa na léegi Mbaye Feugeula dafa xam ne daa ragal moo tax muy dóor da koy dóor mu daanu ya illaha Risqué mu ngi cherché bëre bi waaye Mbaye Feugeula daa mel ni day cherché xeex bi Mbaye Feugeula xeex bi lay cey Feugeula man Feugeula yi jaaxal nañ ma. waaw Feugeula ay bandi lañ seen turandoo lépp ak seen turandoo mu ngi may dégg. moo gën a ragal ñëpp dégg naa li nga ma doon ñaanal. oh Risqué na jàngaat box. waaw bilaay. oh sonn na kaawo na moom bëgg naa bëre mais Mbaye Feugeula dafa daw bëre bi. tey jéngu na de. waaw lii rek la rek affaire góor la rek. kan dóor moom kanam bi payam koo dóor mu yëg ko. jël na tànk ba de nelaw na ca tànk ba. ay waay doole waay. da ko ëpp doole. abu combat bi neex na. combat bi neex na saa génnee na ko. génnewaat na ko. loolu laa doon wax sànq. Nabi waaw. xale yi fa ñuy jàng bëre. mbëri nu mu sukkee ba jël tànk bi. da nga koy seetlu dafa attention tuuti. cey Abou Sefa. Abou mi daan bëre. joppe tànku ardo ba. fii ngay téere puus. lii jàngum jëlee tànku ardo ba. Abou da doon bëre. Abou Sefa la moo waxati loolu de. parce que dafa forcé tànk dafa forcé. da ko forcé da seen nelaw. des fois amu équilibre da ngay poussé bu ko defee Mbaye Feugeula bu rasoo force da nga koy bàyyi. xale bi dëkk Malika Buuba. ndaanaan la. billaahi. Buuba mën a bëri. Malika waaw. billaahi. sox bu da koy jàpp daw ak moom gos puus ko épuisé doole ci doole sox bu la daan sox. billaahi. waaw ba muy daan sox bu ndaw man leer na ma ne Buuba mi tey pare am na. daa mel ni dem na ardo de. dem na ardo day naan sow. dem na ardo. wala si lay naan. commentaire ayo waaw mu ngi noonu. dem na naani soow naani ndox naan lépp ñëwaat. nañu jàngal xale yi xeex. bëre dóor la ñu wax waxuñu bëre simple bëre dóor la. ba ci grand combat bi tey. booy waranka am na crochet laaw muy dóor. bu ko laawee kii jagaja daal ko ba ñibbi. mooy crochet laaw yooyu mu indiloon waaw ak kii tamit ku dëkk Géejawaay gi. ba daam siñoor gis naa ko xaasam boobu. est-ce que xam nga ne lamb jagar moo ci dàq song moom bu la songee am lay tal fooy tëdd. jëlal arbitre bi ñëwaat na. arbitre sifflé na deuxième avertissement pour Risqué mais Risqué mi daa mel Risqué wul dara de. laal lañ xaalis ñu ngi commencé laal xaalis. waaw commencé nañoo laal weccet bi. Mbaye Feugeula ba tey dese naa am garde waaye dafa gën a ñeme ki muy xeexal dong. daa jàpp ndax. merci mais boo jàppee ndax ci lamb. boo jàppee ndax waaw. mu ngi noonu mbokk yi. dóor ko kat. arbitre sifflé waat na Risqué moo leen woon ginnaaw Mbaye Feugeula ngeen jàkkaar lool. Risqué Mbaye Feugeula
ñu ngi léewtoo ñu ngi dégloonte. signature feeñ na démb. woo neex na nabi. la illa signé nañ lu neex. wallaay. ñoom ñaar jokkoos na. waaye mu ngi cokkaas mbay gi cokkaas risqué ngi fayu. c'est que Diom Terry du dara li tax muy bañ a am problème adversaire. dafa yaru la illa xeex boobu neex i sam. daa yaru. loolu tax mu amul am adversaire. amul yaru. la illa. saa ñeme na ko nag léegi. talante nañu. non daa bëgg a jege pour bëreeg moom. góor bu ñu ñamante daal di xamante. billaay. Père Pape Mbaye maa ngi lay nuyu. mu ngi sama ginnaaw ndeysaan. mu ngi noonu. Père Pape Mbaye. Père Pape Mbaye sunu père la. waaw Pape Sarr bu Pikine. Pape Sarr bu Pikine. taxawaayam ci xale yi rafet na lool. dañuy gis xale yi lu xeebul kenn. xeebul benn bés. xeebul kenn. Pape Sarr xeebul kenn. ñëw na tey taxaw rakkam booy waranka. billahi képp kuy bëre Pikine. metti parce que ñu ko proposé moo dul yoon. maa ngi koy gis. lii mooy lamb. mu ñëw taxaw mag lii lay jëriñ ci. lii may njëriñu mag ci lamb. Pape Sarr njëriñ la biir Pikine. na ko Pikine delloo njukkal li nañ delloo bu sa mboy ga. waaw kookoy Pape Sarr. yàlla guddal fanam may ko wér. billahi wallahi. yàlla may ko fan wu gudd ak wér. mais risque commencé naa risque ku yi. gis nañu ko commencé risqué léegi jox sa waay. gis nañu ko commencé risqué léegi. aywa naanal mu ngi noonu. yaa ci des naanal. yaa ci des. ñu naan nañ li ñu naan ba pare. booy waranka. Khalil Wassare loo wax. Feugeuleu dafa topp xeex bi. gis nga boy bi li muy cherché. li muy cherché heure bu ko gisee du baax. hop jël na ko wuyaay. la ilaha illallah daan bëree woon nañ de daan na ko. wuyaay li ñu doon wax a ngi nii. waaye li ñu doon wax a ngi nii. daa topp xeex bi te bëreewul. daa topp xeex bi te bëreewul arbitre risqué daan na Mbaye Feugeuleu astafurlah arbitre ba nga koy woo. nañ déglu arbitre ba pare. waaw daan na ko jeex na daan na ko. booy bi boo xoolee tànk yi. xam ne am na dara de. waaw risqué na de. waaw moom dafa caas nag. waaw mais dafa musculé. dëgg la waaw te boo xoolee booy bi jël na tànk bi mais attanu ko. dëgg la.